waaw salaamaaleykum askanu Sénégal ku si nekk dama di la jox sa wàccuwaay di la ziar bu baax xanaa nag vidéo bi nag am si mi mbaxana bi sax ginnaaw ba lu jëm si wàllu jaale la pour prise de respect moo tax ma si mi mbaxana bi ki nga xamante ne mooy waaju Pape Alé Niang di ko ñaanal suñu borom mu defal ko njëggal ak yërmande ilaa yawmi diin voilà mu nekk nag ku nekk xam na ne ñàkk papa dafa métti mi ngi noonu moo tax man Baye Mandaw si suma tur man waaw ku bëgg tamit moo yóbbaale la rek waaw ñu ngi lay jaale di la masawu di la wax ne yal na la yàlla may xoluk muñ waaw di ko ñaanal di ko doole di ko ñaanal yàlla waaye fa su kawam suuf di fekk njéggal ak yéen ilaa yawmi diin di la wax tamit nga reste fort ndaxte gis nañ li nga dund si gouvernement bi nguur gi fi ne li nga daj ba maa ngi gisaat beneen tey poste boo posté di si wax ne ñu ngi programme pour téye la pour nga bañ a si campagne bi nga bañ a nekk di wax daal ginnaaw ba yow dangaa nekk koo xamante ne éclaireur voilà di la ñaanal yàlla rek yàlla yéex la sàmm la aar la ba nga gunge ñu ba incha allahu ñu réussir combat bi nga xamante ne mooy jële fi système bu bon bi fi ne waaw kay ñu ngi lay ñaanal loolu incha allah yal na la yàlla taxaw yiir la waaw kay papa moom suñu waajur boobu di ko dolli di ko ñaanalaat yàlla waaye fa suuf kawam si suuf si kawam dafa ko njëggal ak yërmande ilaa yawmi diin waaw kay